ak fii jamono toll. waratuñoo toog rek di xaar. te Touba lu fa war a am Serigne Touba ñaan na ko. nañu fexe ba li Serigne Touba ñaan boroomam ci Touba ñu bokk ci ñi koy amal. nañu jaayante ak Serigne Touba te sax ci weer bu nekk ñu joxe 1000 francs maanaam ñaari téeméer rek par weer. wajal binaaye bina afiya yajuruni la xuyurin safiya. képp kuy bégee Serigne Touba. mag ak ndaw góor ak jigéen. nañu fexe bu weer bi dee rek nañu joxe 1000 francs ngir Serigne Touba ca Touba. léegi Touba mel ni Makka ak Medina. wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri manabaat. màggalu ren gii dugg Touba ba génn te dagguma sama reçu Touba ca kanam xalaatuma ko. màggalu ren gii ñun ak sunu njaboot nan fexe ba jaayante Touba ca kanam. màggalu ren gii jaayante ci Touba ci kanam dafa war a bokk ci li ñuy santalee Serigne Touba sunu borom ak njukkalee ko Serigne Touba. at yii di ñëw yëpp nag màggal gi ci biir nawet lay doon incha allah. ndax dëkk bi di Touba kat li mu soxla bari na lool te dañoo war a gëm ni ñun rek ñoo ko fa war a def. ndax kon danoo war a toog rek di xaar. ah déedéet. yow mi dëkk Touba yow mi màggal si yow mi bëggoon màggal si te am ngànt na 1000 francs par mois di sax dàkk. mbokk yi weer 1000 francs la lu tuuti la waaye ak a mën lu bari. lu mu baax baax lu mu yomb yomb balaa gën a mën a am njariñ day doon lu sax dàkk weer wu nekk 1000 francs ngir Touba gën a mën a jëm ca kanam. misras mi abijaayi xayri manabaat.